mbokki julli yi mbokki taalibe yi yéen ñi nuy seetaan ci fu ngeen mën a nekk ci àdduna yi Madiop Sarr moo leen di nuyu di leen seet di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. kon ñoo ngi fii ci pencu Mame Mbaye Sarr ci tabaam gu tedd gii nga xamante ne bii moo ko fi def la woon tudde ko ñeenti saxaabatu rasul yooyu doon barabu ñaanukaay. tey nag ñu nekk ci bis bu tedd mooy bis bi ñu xamee waa kër Mame Mbaye Sarr ci waajtaayu ndogu yi. bis boobu ci la nekk waajtaayu ndog yi nag kenn ku nekk xam na ne lu fi yàgg lool la te sunu waajur ya ba agsi fii ci ñun kon nag sunu agsee fii na ko mag ñi daan defee ba léegi nag ñu xool nu ko gën a rafet ñu dolliwaat ko ci ngir mu gën a taaru ëpp jëmm loola woon ndax mag ñi dañ daan def su ne kumte gi bi sàngam la ñëpp daal di waaj su ne tayle kenn ku ne da ngay togg ci sa kër kee day amul ceebam togg ko kee def laaxam kee def leneen kee def leneen kee def leneen kenn ku nekk daal di indi sa ndabal bopp ñu indi waaye gis nañ ne dina ci gis nga xam ne dañuy naaje su naajee nag tàngaay woowu ñu ko ëpp bala moo àgg Tuubaa day yàqu te su yàqoo ñooñu duñ ko jariñoo xam nga ñàkk sa xaalis ba noppi jariñoowuñ ko day daal doon leneen nga gisin ne soo ko yóbboo fa nga ko yóbbu ñooña gis yu ko gën a bakkane it da ngay gis ne yooyee lan gën a fonk ñu daal di xalaat ba ne waa nan xool nan la ñuy def ba mu gën a bakkane benn bis Mbaye Sarr bokk na ci ñu indi xalaat yi ndax li mu gisoon waaye bi ci fédération bi tënk ñun ak ñoom Ablaye Diaw ñu daan ne dugg ci fédération bi daal di waxtaan ngir nan la ñuy def ba boole ko ñu ne waajtaayu daal du doon waajtaayu ren na duñ ko def waajtaayu déwén ndax ren daa gàtt mais mën naa nekk tàmbali gi rek mën naa nekk daal di dem sëñ bay maa ne laaj ko ndigal mu joxe ci ndigal ma jàllaat ci groupe bu fédération bi wax ko daal ne sëñ bi jox nañu ndigal képp koo xam ne mën ngaa jaayante bokk ci boole gi na ñëw képp ku ko mënul nag sëñ bi nee na nga togg def na nga daan def nga xam ne dalaa yolomal lii kat mooy jaayante gi ku ñu mën a ñëw ñu boole na ñëw ñu boole ku ko mënul defal nga daan def ña mën a boole ñëw boole ñëw ko mënut daal di def seen yëf bopp waaye keroog ban boole wutoon nañ téeméeri ginaar daal di koy defar bu mucc ayib ban demee ba àgg sëñ Abdou Latif la ñu sëñ Muntaxa booleel ba ñu boolee moom bi ñu ubbiloo ndax yooyu dana wutoon ay tiis yi di bind ci waa kër Mame Mbaye Sarr léegi nag bi mu laajee bool yi ñu ubbi ci benn mu xool yenn yi nuroo mu daal ne yu nuroo yi la wax yu nuroo yi nan ma ko beral sëñ si biir ne ko moonte yii de arrêté Tuubaa la ndax ñaar fukki bool la ak juróom-ñett mu daan ak saa yeneen ñe gis nañ ne joxe nañ ko suñ kanam waaye yooya dafa woo benn 4x4 teg ci mbana daan ne yu nuroo yi nan ma ko sotti ci kaw mbana yee ci kaw 4x4 ba kon yooya am na solo keroog sëñ Jili mi wax na ci lu am solo sëñ Jili sax daan ne kon lii moo ñu war a xamal ne daa war a nuroo lii moo ñu war a xamal ne daa war a nuroo kon nag loola moo doonoon sababu boole yi waaye gis nañ ne léegi nag bi ci fédération bi gën a lëkkaloo gën a yaatal ñu gën